danoo doon ci ay waajuram bi mu ñëwee moom la fi waajuram yi defoon moom daf koo yokk man fi ma jaar ak moom li tax ma di ko sant fi ma jaar ak moom doy na rek ci heure bii daaw la ma seexal moom ci boppam te bis bi may seexal yàlla xam na ni man ñëw naa ba organiser lii ba pare ba mu ñëw moom ba toog xaw ma ni dañ may seexal moom la neex man nag la ma ko waxoon rek Aïdara Chérif danga maa doon ci sa papa man nangul lool yàlla ma yàlla dimbali ba saa yu ma bàyyee seen ndigal naa dem maa ngi ñaan yàlla it naa la njëkk a dem yàlla nga am gudd fan lool ngay def lii bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha maa ngi ñaan taalibe yëpp ñu fekk si ci organisation nag métti na Cheikh Naama ñaanal ñu ci yàlla ñuy am kattanu ak tal ak fekke ci organisation ndax lu ne dañ ko ci dégg mais li may wax xale yi rek pour gàttal ndax gudd na te moom dafa sonn déjà mi ngi ci 4e sortie tey ci guddi 4e lay def ci 2 jours métti na ci moom donc li ñu ñaanal rek mooy li ma lay wax dañoo tëj suñu kër baay tëj suñu kër yëpp ñëw Aïdara Chérif ci sa kër yow ñu nangu ko lool nag kon seen ndigal rek la ñuy wéyee seen ndigal la ñuy def maa ngi ñaan ci yàlla sama njaboot ñu ngi may dégg dama bëgg xale yi ngeen góorgóorlu bis bu ma génnee àddina kenn ci yéen ku koy def lii ndax nag lii man fenn laa ko teg sama diggante ak Cheikh Naama damay def rek sama diggante ak yàlla it damay def rek ñu ngi ko jëlee nun ci Mouhamed posé nañ ma question naar yi posé nañ ma question ni ma ne yow da ngeen di baal li ngeen di def maanaam baal la ma ñëw wax ko mu ne ma bàyyil ba bisu naar yi danaa la tontu ma doy na rek ci keroog bi Mouhamed jógee Makka jëm Medina ñëpp xam nañu dafa xew bis boobu la dégg ñu ni net dañ tal al badru alayna min zaniyabil watani donc nun lii dañ koo tàmb di ko def sunuy maam di ko defal maamam Cheikh Talib Boye sunuy baay ca Louga ba fii di ko defal papaam Cheikh Abdou Aziz nun ñuy ñaan yàlla yàgg ko defal moom mi ndax moom la ñu am bu ñu jaaxlee moom la ñu am kuñ ci sonal moom la ñu añ sama service yàlla xam na ni cër bañ ma fa jox ndax moom mën naa lim kiraamay Cheikh na mën naa ko lim de mais damay gàttal rek. Cheikh na nee na mu ngi nuyu mbooloo bi yëpp. di leen gërëm di leen sant. di leen gërëm te di leen sant. wax dëgg yàlla journée culturelle naar yi. wax dëgg yàlla journée culturelle naar yi. kontaan nañ ci. kontaan nañ ci. parce que aw na yoon. ndax aw na yoon. ni ñu ko bëggoon a defee noonu lañ ko defee. ni ñu ko bëggoon a defee noonu lañ ko defee. tey man ak ñoom 18 ans ñu koy 19 année ñu koy def. te man ak ñoom 19 ans ñu ngi di ko def. avant loolu ñu ko doon def ak suma waajur. avant loolu kat ñu ngi ko doon defal ak sama waajur. 89 ba léegi. 89 ba léegi Cheikh na ma koy woo. kon. loolu bu fekkee ni def nañ ko. loolu bu fekkee ne def nañ ko. mu gën a aw yoon. mu gën a aw yoon. dañ ciy sant yàlla. dañ ciy sant yàlla. dañuy sant yàlla ci loolu. 2006. 2006. la suna sang. la sunu sang. sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira Cheikh na Cheikh Aziz génn àdduna. sunu yaakaar àdduna ak àllaaxira Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz génn àdduna. ñu ni 2007. ñu ni 2007. ñu daal di def gàmm gi. ñu daal di def gàmmu gi. ñi doon organiser programme naar yi. ñi doon organiser programme naar yi. ñu daal di bañ ni duñ ko def. ñu daal di bañ ni duñ ko def. moom mii jamono boobu. moom mii jamono boobule. amul benn bi jaaw. amul benn bi jaaw. mu volontaire ko. mu volontaire ko. yàlla dimbali ko ci. yàlla dimbali ko ci. at bu nekk mu koy def ba tey jii. at bu ne mu koy def ba tey jii. waaye turu bi. waaye turu bi nag. at boobu turu bu Cheikh Salim rek moo ñëwoon. at boobu turu bu Cheikh Salim rek moo ñëwoon. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. turu boobu yokk na tey ba nekk ñaari turu. turu boobu daal tey yokk na ba nekk ñaari turu. kon ñoom ñooy dalal gan yi. kon daal ñoom ñooy dalal gan yi. waaye ñoom ñooy yor organisation bi. waaye itam ñoom ñooy yor organisation bi. bi ñu ko yoree ba léegi. te sax bi ñu ko yoree ba léegi. at bu nekk day gën a yokk. at bu ne dañuy gis ni day gën a yokk. ñu leen ciy gërëm di leen sant. ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. waaye également. ñu ñuy gërëm. ñu ngi gërëm. di sant. di sant. di ziar.
ziyaar di toroxlu di jébbalu ci njabootu Seydina Muhammad ci njabootu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. ku leen màggalul. moom daal ku leen màggalul. bu Seydina Muhammad taxawoon sa kanam doo ko màggal. bu rasulillahi taxawoon sa kanam doo ko màggal. kon ñu ngi leen di ziyaar. kon surafaaw yi ñu ngi leen di ziyaara. di ñaan ci seen barke yàlla na yàlla defal jàmm. di ñaan ci seen barke yàlla na yàlla defal leen jàmm. defal jàmm Sénégal. defal jàmm Sénégal. suufu Sénégal. suufu Sénégal. population Sénégal. population Sénégal. gouvernement Sénégal. gouvernement Sénégal. ci seen barke maam Seydina Muhammad. ci seen barke maam Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. waaye également. lii yëpp dafa am benn groupe bi nga xam ne moo jur lii yëpp. lii lépp daal dafa am benn groupe boo xam ni moo jur lii lépp. muy Shabab ak Minat Rayhana. muy Shabab ak Minat Rayhana. ñu yor ko. ñoo ko jëkk a sos. ñoo ko jëkk a sos. en 1988. en 1988. boobu ba léegi. itam ñu ànd ceeg sunu waajur. ñu ànd ceeg sunu waajur. jamono boobu. président Cheikh Bilal Doula bi mooy président. président Cheikh Bilal Doula bi. mooy président bi. waaye présidente bi. présidente ba. yàlla na ko yàlla xaral ko aljana sunu yaay. rahmatullahi alayha yàlla na ko yàlla kawel aljanaam. sunu yaay Rayhana. ñu continuer ci. ba ginnaaw loolu. sunu yaay Cheikh Lalla Fall. sunu yaay Cheikh Lalla Fall. jiite ko. ba daaw mu dem Makkatal Mukarrama. yàlla bëggal ko ci ni mu bëggee Seydina Muhammad. mu des foofu Seydina Muhammad. mu des ci rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. ñu ngi koy jaale naar gi yëpp. ñu ngi koy jaale naar gi yëpp rek. di ko jaale ay mbokkam yëpp. di ko jaale ay mbokkam. tey nag. Cheikh Bilal Doula mooy président. waaye Cheikh Mayna Fall mooy présidente bu jigéen bi. mooy présidente bu jigéen bi. waaye itam. les Daadouas ñu ngi fi. ci turu. Cheikh Daadou Diop. sunu yaay Cheikh Daadou Diop. ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. waaye Minatu Miina ñu ngi fi. tamit ñu ngi fi. waaye Minatu Aya ñu ngi fi. Minatu Aya tam ñu ngi fi. Minatu Kolle ñu ngi fi. Minatu Kolle mi ngi fi. Minatu Lison ñu ngi fi. Minatu Lison mi ngi fi. Minatu Halima ñu ngi fi. Minatu Halima mi ngi fi. Minatu yi bu ñu leen di compter duñu mës a. Minatu yi daal bu ñu leen dee compter duñu mës a jeexal. te bis bi nag. yamalewuñ ko ak dara. ñoom ñëppay teew organiser ba mu rafet. yàlla nu leen yàlla fayal. waaye troupe yi nga xam ne ñëw nañ fi muy troupe Nouakchott. ñëw na fi. muy troupe bu am doole. di troupe bu am doole. parce que daayira ak troupe la ñu boole. attention dañu boole ñoom daayira ak troupe. nekk ñu bëri ñoom Pikine gii. nekk waa Pikine gii. foofu lañ dëkk. waaw ñoom itam ñëw nañ ñëw bu am doole. ñëw bu am doole. taaral ñu bis bi. taaral nañu bis bi. comme nañu ko daan defee. waaye daal. waa Ngaay. Pekes. Cilmaxa. Kébémer. Louga. Gade Ahmed Amar. Mbacké. Banjul. Ahmed Ahmed Ar. Diourbel. Hermeydi. Jama. Rosso. Pekes. Kaolack. ñoom ñëpp teew nañu. waaye waa Pikine. Dakar. waa Ricis. ñoom ñëpp teew nañu ci bis bi. waaye nag ñi leen dalal nag. mooy waa Thiès. la nag. waa Gadil Ahjar. waa HLM Thiali. ñoom ñëpp ñëw nañu ak waa Medina Fall ñëpp teew nañu. waaye ñoom ñëpp ñëwee. bi nu teewee. gàcce ngalama waa Diamaguène. mbokk yi gàcce ngalama waa Diamaguène nag. waa Diamaguène ñoo yaatu. waa Diamaguène ñoo am teranga. waa Diamaguène ñoo am compréhension. waa Diamaguène ñoo am muñ. ubbil ñëpp seen i kër. Diamaguène ubbil nañu ñëpp seen kër. ubbil ñëpp seen i kanam. ubbil ñëpp seen i xol. ubbil ñëpp seen i xol. benn gan jugew fi ak xol bu naqar. amul benn gan bu naan la daal fi ma tëdd neexul wala fi ma dal neexul. waaye. guleet nag. depuis sama waajur ba léegi. depuis waajuram 19 ans ci ren. mu dëkkaaleeg ñoom. lu mu woote ñun ko waaw. lépp lu Cheikh Abdoul Aziz Moussa woote ba mu fi dëkkee ba ni mu génne àdduna. bu doon ay taalibeem lañu. li ñu nekk ay taalibeem a tax. ñu naan li ñu nekk sax ay taalibeem a tax. waaye taalibe murit yi. taalibe tijaan yi. laayeen yi. ñaseen yi. lu Cheikh Abdoul Aziz woote ñoo ciy jiitu. lu Cheikh Abdoul Aziz woote ñooy premier.
ba mu génne àdduna man nag moom gëmewuñu ma ñoom nag ba Cheikh Naama ñëwee nag ñu faf ko fuuf ni ko yow gëmewul la lu may jug lu mu jublu ñu daal di ci taxaw ñu taxaw def seen doole def seen ñax def seen alal def seen kanam yu rafet seen sol yu rafet sañse yu rafet Cheikh Naama nee nag sañse yi rafet na jërëjëf waa Diamaguène jërëjëf waa Diamaguène waaye di nuyu nag ñi nga xam ni il faut ñu nuyu leen waaw ñooñu mënul ñàkk ñu nuyu leen délégation bi nga xam ni police bu Mauritanie ñoo ñëw nekk presque 18 personnes police bu Mauritanie ñëw nañu doon 18 personnes ñi nga xam ne bu ñuy dem Nimzaat ci ziar bi ñoom lañ ñuy affecté ñoom ñooy toppatoo sunu nu ñuy jàllee ñi nga xam ne bu ñuy dem Nimzaat ñoom lañ ñuy affecté ñoo ñuy accompagner ñooy seet nu ñuy def ba génne Rosso dugg Rosso Mauritanie kon ne jëm Nimzaat Abdoul Baqi nekk ci jiite leen ak Mouhamadul Mbarik ak Zeydane jàmbaar ji gaynde gi du police nag waaye nag moom booy toujours moom la ñu gouvernement Mauritanie di boole mooy wax ak police ak gouvernement Mauritanie Zeydane la ñuy booleel mu jàmbaare loolu waaye ñu gërëm leen sant leen foog daal ñu gërëm leen sant waaye gendarmerie Mauritanie aussi ñëw na ñu ngi teew fi teew waaye tey damay dénkaane tey nag day dénkaane sama doomu wëlëre ji Abdoul Aziz Fall doomu Cheikh Abdourahmane Tilala Fall waajuram daf ma ko dénkoon de waajuram it fekk am na lu mu def ci biir naar gi am na lu mu def ci naar gi de teral na naar yi Cheikh Abdourahmane Fall Tilala teral na naar yi taxaw na leen ànd na ak ñoom bi muy metti bi muy naqari bi muy guddi bi muy lëndëm bi muy naaj bëccëg yépp mi ngi ànd ak ñoom amul fii lu naari amul teranga mu jóge ci moom amul fii naari teranga bu dul amul lu dul moo leen ko jox kii conseil de la république la woon kii moom conseil de la république Abdoulaye Diakhaté mi moo ko góor gi Abdoulaye Diakhaté moo téye loxoom ba ci Abdoulaye Wade mu nome ko moo téye loxoom ba ci Abdoulaye Wade mu nome ko kon loolu bu amee mu génne àddina dénk ko doomam damay ñaan naar yëpp nañ ko jàppale naar yi jàppale leen njabootu Cheikh Abdourahmane Fall Tilala rawatina xalifaam suñu Abdoul Aziz Fall parce que kóllëre la ndax kóllëre parce que teranga la ndax teranga parce que nit war la defal teranga te fayoo ko nga ni gaa yi yooxi lex ni dama ko yoyoo maanaam te fayoo ko ñëw na fi sànq taxaw taxawaayu doom taxaw taxawaayu jarbaat indi teraangam ñu koy gërëm di ko sant ñoo ngi koo gërëm di ko sant waaye yéen naar gi am na benn xaritu naar am na benn xaritu naaram bu ñuy wax Mouhamed Fadel ñu gën ko xamee ci dikko ñu koy wax Mouhamed Fadel ñëpp gën ko xam ci dikko mi ngi nii ñëw na indi leen ponkalu gëléem indi ponkalu maamu giléem mu ni maa ko def ci bisu naar yi waaye mu ngi waaye Mouhamed Jefoul moom tam yónnee na fi ponkalum gëléem mu ni maa la ko jàppale ci gàmm gi waaye sama xaritam sama doomu ndeyam sama genn wàllam Cheikh Ba Xayda yónnee na fi ay teraanga nag ñëw na ak tànkam temps yi moo xat rek moo tax mu dellu ñii nag moom du ma leen Cheikh Adramé gaynde gi moom kenn du ko moom ñëpp xam nañ Cheikh Adramé moom ak Cheikh Malayni xam nga boo gërëmee nit rek am keneen ku mer boo gërëmee rek am ku mer waaye nag nit ki nag li mu liggéey foo ñu wax ko nit li mu liggéey wax ko rek wàññiwul dara ànd nañ ñoom ñaar ñi ak man ñoom ñaar ànd nañu ak moom ñu dee dund parce que pexe pour ñu deewoon la ndax pexe ba pour ñu deewoon rek la waaye yàlla moo nangu ñu dund yàlla ni déedéet deewoo leen de waaye taxul ñu daw ñu bàyyi ma waaye taxul sax ñu bàyyi at boobu yow feebar nga ba tëdd hôpital maa feebar ba tëdd hôpital man mii mënumaa daw man ko Cheikh Naama Tapet la at boobu sama jabar génne àddina jabaram ci la génn àdduna jabaru Njaga Siise génne àdduna jabaru Mahmoud Lalla génne àdduna ci jabaru président Papa Dione génne àdduna ñeenti jabaram ñett génn àdduna waaye ñu jàpp rek xam ne yàlla lañ jàpp tooñuñu de ci yoon yàlla lañ topp dara mënu tax ñu bàyyi buñ doon dee jaral nañ ko wallaay Chérif wax nga dëgg ay dara wallaay Chérif di gërëm nag samay rakki boppam di doomu Cheikh Abdoul Aziz yëpp góor jigéen mag ak ndaw li ma def
li mu def yëpp ñoom ñoo ko def billaay ñoom ñoo ko def ci seen poos seen poos ci seen kaddu seen kaddu seen tànk seen tànk seen loxo mënuma dara man kenn moom rek mënul dara benn loxo mënul tàcc benn loxo du tàcc lépp ñoom ñoo ko def lépp ñooma yàlla guddal seen fan yàlla guddal seen fan may leen teraanga may leen teraanga àdduna ak alaxira seen maqaam yëgadi seen maqaama nabi Mustafa alayhi salaatu ci barke nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam waaye nag moo gërëmee waaye su gërëmee damay gërëm magu taalibe yi day gërëm magu taalibe yi nuyoo boobu yëpp nee nag nuyoo boobu yëpp ak nuyoo jamaatu nasri ak nuyoo jamaatu nasri dama koy teg ci loxo suma papa da koy teg ci loxo papaam suma xaritam Cheikh Mohamadou Kandji Cheikh Mouhamed Kandji parce que Cheikh Mouhamadou Kandji baay boobu Cheikh Mouhamed Kandji depuis ay at mi ngi ànd ak moom ci liggéey bi depuis ay at mi ngi ànd ak moom ci liggéey mag la mënatul te nag mag la mënatul waaye mi ngi ànd ak man waaye tey la gën a sawar ren ndeysaan suma papa président Papa John feebar tëdd ren président Papa John ku ne xam na ne daa feebar tëdd moom mu daal di assuré intérimam ba góor gi Mamadou Kandji daal di assuré nag lépp fu mu daan taxaw uuf xale yi uuf xale yi uuf jigéen ñi uuf jigéen ñi uuf mag yi uuf mag ñi uuf ma man uuf ko dara yàquwul ñuy ñaanal président Papa John ñuy ñaanal président Papa John yàlla may wér yàlla na ko yàlla may wér ci barke yonent bi alayhi salaatu ci barke yonent bi salaa sallam parce que nag wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla 2014 non 2009 presque 5 ans. nee na daal juróomi at. parce que Cheikh Abou Diop moo nekk président 3 ans. Cheikh Abou Diop a nekk président 3 ans. mu génn àddina. mu démissionné. mu démissionné. Cheikh Boli Ba. Cheikh Boli Ba. jël 3 ans. jël 3 ans. muy 6 ans. muy 6 ans. 6 ans yaakaar ne boo ko génnee. 6 ans boo ko génnee. ci 36 ans. ci 36 ans. Papa John mi ngi nekk président national Jamaat Nasr 30 ans ren Papa John. 31 ans nekk na président Jamaatu Nasri 31 ans. kon muy fanweeri at ak benn. muy tarbiyu. di liggéey. bu waajur génne àddina. bu waajuram génne àddina. bàyyiwu ko mu ànd ak man. ànd ak moom. doomoo. waaye def ma sëriñam. def ko sëriñam. bu ma ko nee papa bul ma waxati papa. bu ko nee papa mun ko bul ma waxati papa. nee ma sama taalibe. nee ma sama taalibe. nee ma sama jëwriñ. nee ma sama jëwriñ. ba fan yële passé la yàlla. fan yële passé nag yàlla dogal. yaram sutante. moom sutante. yàlla na ko yàlla may wér. yàlla na ko yàlla dooli tawfiix. li ngay wax Cheikh Mbëgge mii mën na ko seede. Cheikh Mbëgge mii mën na ko seede. ñoom ñoo doon defoon ay réunion di liggéey. ñoo doon organiser lépp di liggéey. waaye jërëjëf Cheikh Mamadou Kandji. waaye nag jërëjëf Cheikh Mamadou Kandji. parce que wax dëgg yàlla uuf nga njaboot gi uuf nga ñëpp. yow daal góor gi uuf nga njaboot gi de. uuf nga njaboot gi uuf nga ñëpp. Cheikh Mamadou Kandji bàyyiwul kenn. Cheikh Mamadou Kandji bawul kenn. di nuyu. mi ngi nuyu. soxnaam. Cheikh Aïssatou Diop Kandji. Cheikh Aïssatou Diop Kandji. wax dëgg yàlla mooy présidente nationale bu Jamaatu Nasri. wax na mooy présidente nationale bu Jamaatu Nasri. ginnaaw yaay Mama Touré. ginnaaw suñu yaay ja Mama Touré. waaye de bu Mama Touré ñëwoon doo defaraat sa toogaay. wallaay suñu yaay Mama Touré bu dellu si waatoon tey du changé toogaayam. ñëpp woo nañ ma. ko. ni ma kenn xiiful kenn marul. ni ko kenn xiiful kenn marul. maire bi dañ ñaanal yàlla mu yàgg fi. maire bi daal ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi. mu uuf njabootu Jamaatu Nasri. uuf njabootu Cheikh Abdou Aziz. uuf waa jàmm gën. uuf waa Sénégal. yàlla yàlla fay. dama xaw a sonn. Cheikh Naama dëgg daa xaw a sonn. ci kanam waa Ngumsaan séeréer yi. naaf yoo ma xamee Chérif nag dégguma naaf yoo de. naaf yoo mooy nuyoo séeréer. naaf yoo mooy nuyoo séeréer. dañu war a jël seen programme tey ci guddi. ñoom waa séeréer yi tey ci guddi gis nga Cheikh Naama. ñoom it seen programme la ñuy jël. nangu kenn tooñ leen. te nag bëgguñu kenn tooñ séeréer yi. seen heure bu jotee dañuy daal di génn dem nekk ak ñoom. seen heure bu jotee ñu génn nekkaat ak ñoom. damay daal di def ñaan. kon daal mbokk yi ku am aajo bee ba nga yéene ko Cheikh Naama dugal sox bi waa Croix Rouge Cheikh Naama sant na leen gërëm na police région médicale Cheikh Naama sant na leen gërëm na leen sapeur pompier sant na leen gërëm na leen Sénélec sant na leen gërëm na leen ONAS SONES ñëpp rek entreprise yëpp saa fi woon yii presse sant nañ leen gërëm na leen Joor kenn du fàtte Joor Cheikh Naama Joor du kenn du ko fàtte. Joor jàmbaar la. délégation. Ousseynou Diouf léegi la fi jógee. soxna Mate ko giite. daa dem Màkka. moo tax teewul. délégation. yónnee na délégation. teraangaam yónnee na ko fan yii. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. police seen liggéey rafet na. gars yi jàmbaar ngeen. yàlla jàppale leen. waa volontaire u mairie très bien waa volontaire u mairie ngeen yëg ko ngeen ñàkk a yëg Cheikh Naama gërëm na leen sant na leen
ak presse bi moom bu leen kenn gërëm ñoom moom bu leen kenn gërëm moom nee na presse bi ku ne xam ne ni ñu mel ci mas ma leen woo moom du leen woo de bu heure bi jotee ñu ñëw léegi rek maa ngi gis saf bu ñu paree dem bu ñu paree dem yéen saa man maa leen woo moo leen di woo ni leen ñëw leen ba ma ñaanal leen yàlla fay yàlla leen yàlla fay jaay Seydina Muhammad jaay Seydina Muhammad defe naa ñëpp mat na bismillahir rahmanir rahim tàllal leen loxo yi rabbil alamin arrahmanir rahim nañ ko fekkee at yu bare bare iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim mbokk yi dugal leen ñaan yi ngeen yéene fu nit mën a toll rek ne yéene Cheikh naa ma ñaanal ni ñëpp وآية منك وارزقنا وانت خير الرازقين الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبخسون صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا الله